toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala al-hadi al-amin sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi xam naa balaa may waxtaan damay sàkku ci mbooloo mi kenn ku nekk sarax ma Fatiha ak ñetti ixlaas ak salatu ala nabi ndax léegi rek bi may génn fële ci kër ga ci HLM Grand Yoff sama soxna frère am dafa faatu sama soxna frère am jabaram daa faatu maa ko génne léegi ci kër gi yóbbu ci morgue ba tisbaar doon koy denc kon maa ngi sàkku ci mbooloo mi kenn ku nekk rek nga sarax ko Fatiha ñetti ixlaas ak salatu ala nabi ñaan yàlla mu yërëm ko bi jaahi rasulullahi alayhi salatu wasalaam. yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla defal tawfiix xam naa mawdu bii ni jël mooy thème bii moom ma dem dootul waxati moom ma dem dootul waxati moo tax képp ku yàlla dimbali ngay wax te sa gémmiñ tëjoo gut war ngaa wax lu baax bi ñu koy doggali ba ngalaab ko tëj gémmiñ gi ma jël morso bi takk nii yeew ba gémmiñ gi tëju laa ne kii gémmiñ gi dootul ubbeekuut lammiñ wi dootul yënguut tey ñu ñëw fii di waxtaane wa quulu linnaasi husna bu daan wax ci nit safaan dana ko rëccu bu daan wax lu baax it mu doon tawfiix ci moom kon sëriñ bi nañuy wax lu baax man nag daal Idrissa ginnaaw bi ma nuyoo ñu fi teew ñëpp du ma lim ndax dama may 5 minutes ma bëgg a tënk man réew mi dama tiit man sénégalais la sama baay di sénégalais sama maam di sénégalais bu réew mi ne pëf fu mu jëm su ma waxee bu réew mi tàkk man fan laa jëm man du ma ivoirien du ma gabonais du ma gambien am naa fa ay wëllëre waaye dëkkuma fa fii laa dëkk bëgg su ma faatoo nga suul ma fi waa réew mi bu ne pëf man fan laa jëm 95% de musulmans saaga ni mu ñaawee ak ni mu xaraamee yonent bi toog ba mu yàgg mu ne ki gën a bon ci nit ñi mooy ci saaga wujuram ñu ne ko yaa rasulallah nit nan lay bone bay saaga ay wujuram mu ne ku saaga wujur jàmbur saaga nga wujur jàmbur saaga nga sa wujur waaw saa juga bu ne demee ba ab nit bu toogee di saaga bu saaga ba noppi day am 1 million de vues Allah 1 million de vues nga saaga ba noppi 1 million de personnes seetaan la te yàlla nee na inna sab'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kana anhu mas'ula ngay déglu ay saaga ci réewum jullit te saaga yi beral ko kenn ñëpp la ni saaga ñàkk wax lu baax ci nit nag oustaz xam nga lu koy waral bakkaar bi ñu jëkk mooy yàlla ci kaw suuf mooy iñaan gis nga nit bu iñaanee du wax ci nit lu baax lii buñ ko médiatiser tey mu génn télévision yi am na koo xamante ne bii këram lay toog naan noo Abdou Fatah Sall dajale imam yi mënoon na ne ko fekk seen kër mbaa mu weef leen ko mbaa mu orange moo ne leen ko duñ ko weef duñ ko orange moo ne nii lañ koy defee su fekkente ne koy def lu bon da nga ko naan fàng ñun nii def lu baax nan am mat gu toll lu ñuy def ñu ne ko fàng ne ko dang réseaux sociaux yi jël ko waaye am na koo xam ne naan xoolal rek woo télé yëpp teg micro yi gars yi di ko tiitaroo nangam ak yow boo bëggoon ko la bàkk am na ñu la mën a bàkk am nga giwul judd sëñ Abbas bind na ay marsiya waaye ay na waykat yi kenn woyul kenn deful dara waaye am na koo xamante ni bu affaire bi jàllee ngoon iñaan moo koy xëcc loolu moo tax maam Seydil Hadji Malick dafa am ñaan goo xamante ne ku koy ñaan di nga wax ci nit lu baax ndax day fekk sa xol set mooy nangu dogal wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallah boo ko defee doo wax ci nit lu ñaaw beneen bi ci des mooy naw sa jëf soo ko defee doo wax ci nit lu baax jàpp ne yow diggante mulki ak malakut ak aara ca kursi yaa fay bàggante doo wax ci nit lu baax da ngay toog ñu jékki-jékki di wax ci àlla di sa gay ni mu jàmbaaree nga naan xamoo leen ko de on a grandi ensemble à Thiès booy bii parce que Idrissa fi mu toog moo lay dérange ETS ci mu toog ñu ne télévision bi ñëpp moom Idrissa moo fay def al misaan yow loolu moo lay déranger nga naan ñoo bokkoon daara de ak mënoon mbabba daara et après Alaaji Muxsin moo ko jàngal bu doon mbabba daara tamit fi doon nii moom la yàlla dogal mu toog ci télé bi. Macha Allah daara jël lu doon bëri lépp
moom la yàlla jukki ne ko yaay jóge ci daara Alaaji Muhsin ñëw toog di wax xaala Allahu xaala rasul mais yéeni ko après nga noppalu. oustaz am na ñoo xamante ni dañuy korité day jot jënd jaseer jënd ganila jënd lépp toog ci jàkk ji di ñàkk di siit seen kanam yi bëx bi xamul ko waral mooy imam mi yeew xar mi moo leen déranger lu wax ci imam lu baax waaw wala imam bi xaram mii rek imam yi ay dóorkat lan imam kase amoo portefeuille yër xar mu toll nii kooku du wax ci nit lu baax. beneen bi ci des nga xamante ni ku mun na ci yow doo wax lu baax muy rëy yow koo gis muy dem yaakaar ngir yaa ko gën Serigne Touba nee na fa kullu man yanzuru faququl kilaab fal kalbu xayru minhu ku xool xaj jàpp ne yaa ko gën xaj baa la gën nit boo jàppee ne yaa ko gën doo wax ci moom lu baax. Oustaz oto yi Alaaji Mbaye Gueye EMG di jaay fii ci EMG oto yooyu ku ko fa bàyyi du nit ñi oto bu doon def 30 millions tant que waxaale wul ko ba dawal ko ci oto bi du am valeur. benn waaye mooy ñëw jënd oto bi 30 millions waaw ma dajeeg oustaz mii mu ñibbi sebi xotaan daaw ak daaw jéeg mu yëg si tataay mu xëy suba dajeeg moom mu yor benn fii bi jagoon ci ginnaaw yor téeréem di jàng ni taal kilim bi mu ne kii lu oustaz Assane Seck moo bettu ma ci naar yi lay dem di dóor ak a mën a wax yooyu moo xew ci réew mi yooyu fi xew am na koo xamante ni boo ko tàggoo ne ko damay dem màkk au lieu que mu ne la yàlla la yàlla defal xajjan mabruuran wa sa'yan mashkuran wa zanban mafura wa tijaratan lan tabura déedéet dana naan yàlla na yàlla leeral yoon mi nga génn mu naan kii fu mu war a jëli paas yooyu moo am ci réew mi comme li ñu seetlu doon ci wàllu waxtu nag daanaka day xat damay ñaan nit ñi nunu fóot xol yi gis nga ñun problème mu xol la ñu am Serigne Touba dafa am benn taalibeem boo xamante ne da koo joxoon digal ne ko lewetalal gàtt mu lewetal gàtt bi mu koy defar sëñ bi romb fekk mu ne ci xol bi sëñ bi daal ne ko foo toll fii lii lu mu ne ko xool sëñ bi ne ko muy nit bu baaxee lépp baax bon lépp bon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.